Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani arrahim maliki yawmi ddini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim xayril maghdubi alayhim wala daalin mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di am kontaante bu baax nag waaye tey waxtaan yu benn ponk rek la muy ku ne xam ne yàlla dafa fonk ak mbokk yàlla dafa bëgg ak mbokk te dégg nga li suñ boroom wax ci alxuraan ku dox ak mbokk aw yiw nga ci jule ak fan wu gudd waaye ku dog ak mbokk yàlla dog la waaw ku dog ak mbokk ku ne rek yàlla dalay dog kon dox ak mbokk ak wax ko ak di ko jëfee ak di ko waxee lu am solo la moo tax ku ne xam ne am na ci ponk boo xam ne il faut que ñu ko waxtaanee pour adduna bépp mën ko dégg xañ na tamit ñëpp a ngi koy dégg te xam nañ ko waaye ngir mu gën a leer ci rawatina ñi nga xamante ni yàlla di leen boole ñu bokk yàlla bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bokk seen bokk mu Cheikh Sidi Hadji Malick ak Serigne Touba radiyallahu anhu mbokk yi ku ne xam ne Maam Maram Mbàkke moom meññi soxna Mbàkke Awa Ñang soxna Mbàkke Awa Ñang moo meññi ku ñuy wax Ahmadou Kouré Jaxate Ahmadou Kouré Jaxate meññi ku ñuy wax soxna Faati Jaxate soxna Faati Jaxate meññi ku ñuy wax ma Siise Touré mu meññi Serigne Adou Touré kon car boobu ci Maam Maram lu jógee nga demaat ci carum Maam Maram tuddaat ki ñuy wax soxna Mbàkke Awa Ñang boo ko tuddee da ngay tudd Xadi Amar soxna Jaxate Xadi Amar soxna Jaxate moo jur Bintu Jaxate soxna Bintu Jaxate jur soxna Mbàkke Jaxate mu jur Serigne Adi Touré ba tey car booba ma nga jógee ci Maam Maram Mbàkke nga demaat ci Maam Maram tuddaat soxna Mbàkke Awa Ñang soxna Mbàkke Awa Ñang boo ko tuddee da ngay tudd Maam Asta Jaxate Maam Asta Jaxate boo ko tuddee nga tudd Maam Xadi Jaxate tudd soxna Mbàkke Touré Jaxate demaat ci Serigne Adi Touré car boobu moo nga jógee ci Maam Maram Mbàkke kon da ngay demaat ci car Maam Maram Mbàkke boo ca demee da ngay tudd Maam Corno Farimata Maam Corno Farimata ku ne xam ne moom meññi Maam Xari Mbàkke Maam Xari Mbàkke meññi Ñang Xari Mbàkke Ñang Xari Mbàkke meññi Maam Safiyatu Ñang Maam Safiyatu Ñang meññi Serigne Habib Si ak Serigne Abdou Aziz Si ak Serigne Mansour Si car boobu ma nga jóge ci Maam Maram Mbàkke nga demaat ci Maam Corno Farimata Maam Corno Farimata boo ca demee da ngay ñëwaat ci Maam Mati Njoose Mbàkke Maam Mati Njoose Mbàkke moo jur Maam Ousmane Si mu jur Cheikh Sidi Hadji Malick Cheikh Sidi Hadji Malick meññi Serigne Abdoul Aziz Si ak Serigne Mansour Si car boobu ma nga jógee ci Maam Maram Mbàkke mbokk yi nga demaat ci Maam Maram kon da ngay duggaat ci Maam Ahmadou Soxna Bousso boo nee Maam Ahmadou Soxna Bousso da nga naan Maam Asta Walo Mbàkke Maam Asta Walo Mbàkke ne Maam Jaara Bousso ne Serigne Touba radiyallahu taala anhu nga demaat ci Maam Maram Mbàkke cib caram ne Maam Balla Aysa Mbàkke Maam Balla Aysa ne Maam Mor Aysa Mbàkke Maam Mor Anta Sali Maam Mor Anta Sali ne Serigne Touba radiyallahu anhu car boobu moo ca Maam Maram muy Maam Balla Aysa Maam Mor Anta Sali Serigne Touba radiyallahu taala anhu kon mbokk yi loolu liñ ci leeral moom mooy Maam Maram Mbàkke ma nga jógee dëkk bu ñuy wax Golléré Maam Maram li ko jëlee Golléré nag Golléré googu la jógee bokkoon ci sërifi xaadir yi mag yi moom Maam Maram Mbàkke bokkoon ci borom xam-xam yi ñëpp xamoon ku ne xam ne lii ma wax ne Maam Maram moo leen meññi ñu xamee ko noonu te jàppee ko noonu te xam ne ñoo bokk seenu bokk bopp rawatina yàlla boole leen ñu bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax nag soxna Safiyatu Ñang dugg ci Maam Maram génnaat Maam Abdou Aziz duggaat ci Maam Maram kon loola dafa doon fàgguteef kon suñu borom moo doon jëmm joo xam ne lu muy def xam na ko sunu jiitug dund yàlla lu muy def xam na ko sunu jiitug dund kon doomu aadama li ko war mooy saa su ne muy booloo di bennoo di jàppante te xam ne yàlla lim def démb la woon tey soo ko ñëw te xam ne diggante mag ñi seen diggante seen bokk ñoo bokk yàlla bokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk tamit li nga xamante ni mënuñu ko séddoo te mooy seenu bopp kon yàlla lii na def ci diggante Cheikh Sidi Hadji Malick ak Serigne Touba radiyallahu anhu ku ne xam ne Cheikh Sidi Hadji Malick
jëmm la woon joo xam ne xam-xamam naateb na adduna bépp xam nañ ko. Cheikh Seydi Hadji Malick yàlla defoon ci moom martaba boo xam ne ku ne xam ne ne jamono bi nga xamante ni maam Ousmane jóge na fi di dem dëkk bi ñuy wax gaaya te la ko fa yóbbu woon lépp du dara nag lu dul sàkku xam-xam rek te xamoon ko loolu nag waaw. waaye tamit la ko fa yóbbu woon mooy am na téere bu ko taxoon a jóg am na ñu ne nag téere bu watif la tudd waaye moo ko taxoon a jóg waaye ba mu demee nag ca gaaya yàlla dogal am borom xam-xam bu fa nekkoon ñu koy wax Cerno Malick Sow ba mu fa nekkee mu dalal ko këram dalal gam ko daroon nag xam ko xam ne kii ku ragal yàlla la ku maanoo ngi nii ku daloo ngi nii ku teeyee ngi nii ku yàlla joxob cëre ngi nii moom maam Ousmane. Cerno Malick Sow nag ba mu ko dalalee këram maam Ousmane nekk fa téere ba mu doon laaj mu gis ko ci moom xam na ne téere ba gis na ko waaye mënu ko yóbbu diir ba mu fa nekkee mu di ko sotti googu mu doon sotti téere ba nag ci la ko Cerno Malick gisee xam ne kii borom xam-xam la mu waxtaan ak moom ne ko damaa bëggoon dey ñu may la fàgguteef fii mën na ko luy fàgguteef mën na ñu jox loo fi soxna ndax sa melukaan neex na ma sa ragal yàlla doy na ma sëkk ci sa melukaan mën na ko man day bañu ma ko waaye jagan damaa jóge ci ab dëkk di ñëw te li nga may joxit mënuma ko yore ci sensé ndax bi may ñëw xam-xamam fi tax a ñëw kon nan laa ko mën a yore mën na ko loolu lépp danañ ko gàddu te yàlla rek a tax diir bi nga xamante ni nag maam Ousmane nangul na ko loola ci la Cerno Malick Sow jóge fi dem bokkul jëli ma fàddu wele mi nga xamante ni léppam la woon daal di koy sédd maam Ousmane yàlla dogal yàlla boole leen bi leen yàlla boole yin maam Ousmane nekk fa ba ab diir bu gàtt suñu borom dogal maanaam bi muy dem wax na ne di seetu ay mbokkam fa la bàyyi maa fàddu wele ak yeneen yoo xam ne ni ilaa axiri nit mënu su ko waxtaane ndax ñoom seeni mbiri bopp yàlla rek ko xam keneen ku dul yàlla xamu ko kon yàlla noonu yàlla fayal mag ñi yàlla noonu yàlla si taxawuwaat bu baax a baax te xam ne ñoom seenu liggéey mat na sëkk li mat a wax nañ ko li mat a jëf nañ ko li mat a def nañ ko kon ñun rek ñoo ci des wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.